mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw tey rek di commencé si ni ma ko daan faral di defee am na ñu ma koy laaj ne dama ko gëj a def dama daan toog une semaine yoo xam ne yépp dama leen di jox ay secret yoo xam ne day dox ci wàllu diggante day dox ci wàllu luy rataxal diggante luy neexal sëy ak itam lu tax nit ki am soxla pour bëgg a takk nit wala bëgg a sëy ak nit pour mu def ko. kon tey dinaa commencé tey mooy premier numéro bi fii ba une semaine incha allah rabbi chaque jour bu neexee yàlla suñu borom dinaa leen di jox secret yooyu incha allah di ñaan tam ngeen di def secret yi si anam bu rafet si farata ndaxte lépp lu leen di jox fii si kàttanu yàlla xam ne lu wér la lu baax la ndaxte am na ñu koy def di ñu woo di ñu remercier kon képp ku koy def rek na ko jublu ci jubluwaay bu baax bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñu lañ koy jox ñu mën si am tuyaaba ndax suñ xam-xam duñ ko denc ne biñ ko joxee diw sàngam da koy def si ay ñaawteef waaye dañuy sóoraale ñu baax ñi tam ndaxte ñu bon ñi dañuy yàqal ñu baax ñi yenn saa yi waaye ñu ngi leen di digal képp koo xam ne yaa ngi def secret bi nag secret yi mu leen di jox na jubluwaay bi daal na nekk jubluwaay bu rafet tey nag muy premier numéro bu mu leen di jox tey incha allah di wax ne tam ñi nga xam ne ñu ngi bëgg def istixaara di seetlu seen mbir si wàllu diggante wala nga bëgg a xam ba xam est-ce que sa biddiw ak biddiw ki ngay bëgganteel wala ki ngay seel ndax ànd na wala àndul problème yi ngay am lan moo ko causé jafe-jafe yi ngay dund lan moo ko waral bu ko defee loolu boo defee istixaara seet say mbir da nga xam dëgg-dëgg lu si ne xam ba ni yoon nga si mën a jaar ba mën ko saafara kon képp ku ko ittuwoo rek nañu yónnee message wala mu wooñu si 76 605 63 19 am na whatsapp kon incha allah tey nag damay ñëw si turu yàlla laay ñëw mi allahu yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne lu am moom la lu am rek dafa fekk ne dafa neex yàlla suñu borom amul kenn ku lay defal wala képp ku lay defal te wéeru ko si yàlla demal wala képp ku lay defal di puuk réewu di wane ne mbir mi moom la mun ngaa dem seeti keneen wala nga dem doyloo yàlla ndaxte yàlla suñu borom mooy faj aajo yi yow jàmbe soxla boo mun ci am muy góor muy jigéen jafe-jafe yi ngay dund si néegu sëy muy góor muy jigéen wala yow mi bëgganteeg nit ki wan la ginnaaw wala nga bëgg nit ki bëgg la wala nga bëgg sëy ak nit lépp dis ko yàlla suñu borom ndaxte moom mooy faj yàlla boo ko bàyyee sa bopp mu téye la yàlla bëggul ko koy bokkaale te man mii di wax ak yéen itam ay jaamu yàlla leen yàlla day wax ne man laa yaskuru naas laa yaskuru laa ku gërëmu nit doo gërëm yàlla dégg nga kon am na yoo xam ne yàlla da koy jaarale si loxo nit ñi am na ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ mën na ñoo def dara mu sotti comme suñu classe gi waaye rek xamuñ mënuñ xam-xam bu ñu mënti yor itam si yàlla la bàyyeeku si yàlla la jógee te yàlla lay neex lañ def mu mën a sotti kon dama leen di dillawaat si yàlla suñu borom jafe-jafe boo am du problème boo mënti dund wóolul yàlla nga dénk ko moom dina la ko saafaral incha allahu rabbi tam maa leen koy ñaanal képp ku nekk jafe-jafe boo mënti am secret yi ma leen di jox lu mu bari bu ngeen koy def ak lu ngeen si jublu si lu baax yal na yàlla saafar ko kon damay njëkk a commencé si benn ñaan bu am solo ak jafe-jafe boo mënti am si wàllu sëy si wàllu diggante dee ko def chaque jour suba ak ngoon ngeen déglu mu bu baax ngeen mën koo bind ngeen mën ko di ko répété maanaam da ngay wax allahumma inni as'aluka bi anna laka hamdu laa ilaha illa anta manaan badia alsamawati wal ard ya zil jalali wal ikram ya hayu ya qayyum ni ma ko waxee noonu nga koy waxee danga koy bind da nga dégluwaat vidéo bi nga bind ko nga mokkal ko di ko jàng suba ngoon di wax sa soxla bi nga bëgg si diir bu gàtt moo xam ñaari fan ñetti fan semaine ñaari semaine da nga gis ne ñaan goo nga doon ñaan yàlla suñu borom dina la ko may dina la dimbale dina la defal jàmm dina la defal tawféex sa xol dina sedd si loolu ba pare itam da leen faral di génnee sarax baax na sarax mburu tàngal guru lu mënti doon boo ko mënee di génnee baax na ba pare itam waxtu julli yi nga xam si maanaam naa fi la 1h du matin 2h di julli ñaari rakka saa boo sujjootee sa jë ngay ñaan yàlla li nga bëgg yaa xam li nga bëgg yëpp da koy diis yàlla suñu borom soo sëlmalee defal istixfaar muy astaghfirullah 70 nga julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 fois soo paree nga jël say loxo tàllal yàlla suñu borom mi màgg mi nga ñaan ko li nga xam ne moom nga bëgg su ko defee incha allah rabbi sa aji bu dana faju te doo am benn jafe-jafe kon bàyyi leen loolu xel ñu ngi yem fii suba dinañ ñëw si beneen vidéo incha allah si beneen secret ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu